السلام عليكم بوكي ني صفو دي سيت انسين تلفزيون ساحل تي في سي سيني خبر لي تيغنا فيس نيوكاي دوري في تي نوك شوت اندك جوريت بيغا خامني مو يالي واليم بير ريو مو فلي تي ريو مو اسبانيا دال دي نيو في تي ريو موريتاني غير عمل في اب فيزيت بو خامني ييكتي وون نكو غير دال دي تاسو اك ناتانغو ميغا خامني نيو في نيك راوتينا جوريت بيغا خامني مو مو في نيك يور لي واليم بير ريو مي اكا ياتال نيو دال دي ييكتي اي كادو غير وقتان سين بير تي ليپ لو خامني دافا جيم ci xex immigration clandestine way rewotina timit yok karange ci digenté frontière yi nga xamni mom mo dox sen digenté ak noidibou and ak nonu timit jawrin bi yekatina ay kaddu yu am solo ci jëflanté bi nga xamni dox na digenté réew mauritanie ak réew ma espagne and ak nonu timit nu yekati ci ay léral ba xol la na la ni def ba kaddu yi nga xamni yekatina ko ak tombe yi ngi dal ci def ay djégo ngir mo gëna jëm kanam doxal ko digenté ñaari réew yi anaka nonu batay ci xabar yi ñu daldi and ak kujugi manam opposition bi nga xamni nak mom moy idoumu ul abdujid mom timit gëna bu mu yëkëti ay kaddu ngeen ñu daldi wax ni dal la dono bëgg jitu rew mi mu daldi dindi nak ap nga xamni ñom ñoo nek ci nguur gi ndax tay gis na ni ñom dal la jamono ji seen politique nuñ koy défé dafa doon lu doy war ndax tay gis na ni askan bi dal ñi ngi dem ci ñom di waxtaan ak ñom fexé nak di changer li nga xamanteni mom la ñu téewon seni loxo nak nonu ñi xamna ni nak jamono ji bare na ay jeewrin yo xamni ñi ngi dem ci biir rew mi di waxtaan ak askan bi waye timid di dem politique sen bop lolu mu doon ab mbir mo xamni ñom ñi koy ñaawlu ci kujju bi nga xamni ño yëkëti kaddu yoy le dal di ko waxtaan sen biir batay ñu daldi and ak wa seni di kurel bi nga xamni ñom ñoy seytu lepp lu jëm ci walu wati yi ñuy xamle ni dal lu jëm ci rafel bi dana tejj nak suba 0h bu daldi joté manam nak lañ kay daldi clôturer suba nak japp fanwer ak ben ci wéru mo juillet bi ñu nek ci atuma ñaari jooné ak fuk ak juroom ñett nak non nak wa seni di xamle ni dal depuis bu nu obbé ci rafel bobu lé ngir wo askan bi ngir ñepp ñu ñew daldi bindu ngir mëna bok ci wote yi ñom nak suba mom moy bis bi nga xamni dal mo leen déssel ngir ñu daldi tej mbir momu le ci askan bi ci képp ko xamanteni dal yaangi ci wërum Mauritanie batay ñu daldi and ak yeen nak ci app reportage bo xamni nak ki bois sahel abaxé won na leen ko reportage bobu nak ñukay jagg leen ñi nga xamni ñom ñoy def calligraphe ñi gis nak ni panneau yi ak lu jëm ci logo yi ak ci yeneeni liggéey yo xamanteni dal duñ koy fessel lolu lepp liggéey yu calligraphe la mu nek ak métier bo xamni bu am solo la ndax té dini gis ni timit élection yi bu jupsé liggéey bi day daldi abaré ci lu bari lo xamni ñom ñom ñokay def naka nonu nak ñom ñuy wax ni dal seen métier bi doon lo xamanteni lu leen yitté wo la ndax té jang ka ngir mën ko ngir liggéey ci dafa doon lo xamanteni di nga bëgg lo sutur lo waye bëgg am métier ñu gis ni tay ji nak fi ci réew mi ndaw yu bëré ñi ngi daw di def ji calligraphe ndax té gis nak solo bu mu am ci réew mi ak lu bëré lo xamanteni tay ji bi ñu koy def il faut que ñom dal ñu dal di ci bokk ñi jéxal xabar yi fele ci bitim rew ak Mali gannaaw nak sen élection présidentielle demb nak dimanche lañu daldi tambalé ap vote yoyu lé ci digënté nak ki nga xamni mom moy Aboubakar Keïta mom nak gannaaw buñ ko tabé nek jitu rew Mali depuis atuma ñaari jooné ak fukk ak ñett nak nonu nak ak rivalam bi nga xamni moy Ousmane Cissé nak nonu ñom timit ñi ngi ci mbir mi dal ba tay ci askan bi ñom timit yewu daldi dem voter waye timit ci liste yi nga xamni mom lañu jottone genné lu tollu ci ñaar fuk ak ñent candidat ñom ñoo bok nak ap jongenti bi ci jamono ji ci Mali nak mbir yi dal mi ngi fa di wey ba tay ba lat nak ñuy genné ap résultat yoy li nga mëna xamlé dal kan nak lañuy tab ngir défaat ko mu jité fofu lé sa bop Mali mbokki li non amone ci xabar li ci gëna fess ñu leen di jajeufal ci and bi ak tewlu bi sen télévision Sahel TV di leen jox dig dajé bu ëllëgi inshallah ci yeneen xabar.